tamit ñu bañ a imposer ñi nga xam ne ñoom ñooy am doole lu leen neex ñu imposer ko bu la neexee mën ni mbiru góor jigéen wala yeneen ak yeneen sax su la neexee mais wax na itamit ci jàmm nan lañ koy wutee nekkul ut jàmm mooy yor ngànnaay mais ut jàmm yeneen a ngi ci te ay mbir yoo xam dina tey beneen réew dund loolu lépp bokk na ci ut jàmm. waaw am na solo président Bassirou Diomaye kàddu yooyu moom bu ko yëkkatee jëmale ko bitim réew. mënuñu dudut rafetlu ko. te it français mi doonte xam ma ko waaye français yu leer la. ndax moom pare na yu leer la. waaw dafa leer mooy ni mu koy waxee da nga koy capté. yow yaa ko sañ. non da nga koy capté. yow yaa ko sañ président bi non non da nga koy capté. indemnité bi ni mu koy waxee. indemnité ak yeneen maam ni mu ko waxee day leer ci yow nga xamante ni lii la. maam Sénégal engagé. waaw. yooyu dafa leer daal. waaw vraiment gars yi bu njëkk dañu naan xujur xujur. waaw danaa xujur maam doo xam nañuy wax mais kii ay làkkam benn par benn la koy tegal. d'accord benn par benn te it bari na si président yoo xamante ni bu ñu nekkee di wax loo xamante ni arrangé wu tubaab bi dañ koy wax si wolof. pour ñun ñu dégg ko. discours bu leer si kanam tubaab yi mais wolof lay doon. waaw bu ñu dee wax nag loo xamante ni dafa kii ñu wax ko si tubaab. d'accord moo tax Souleymane Jules Diop ni moom c'est la première fois. yàgg naa dégg mais mi ngi doog a dégg discours bi. ca Nations Unies. Nations Unies waaye nag na xaar rek. affaire ba bon. waaw mais xalaatoo laa la wax rek loo koy toog xam naa kay dëgg waaye na xaar rek. da ngay bañ ko buruxlu. waaw ndax moom tàmm na président dem mu dem gàttandu ci koog yooyu yëpp waaye du teewul day xaar. d'accord ñun ñëpp nañu xaar te lii nga xamante ni dëgmal nañ ko. mooy kii bi ñoom ñëpp ñu waajal. kuñ si woo nga daal di dem wuy ji. ñoom ñëpp fuñ mën a ne. kuñ si woo nga dem wuy ji te boo wuy jee nga jël say responsabilité. ñoom ñoom ñu war a wuti ci wuy gi. ña nga fële Nations Unies nga ñëwaat ci wuy si. ah Nations Unies. Nations Unies amuñu fa war a jóge ñëw. da koy centré passaat ko boppam ba dellusi. wax li mu bëgg a wax. réduction des comptes bi yaa ngi ci révision des comptes man maa ngi fële. réduction des comptes registre de compte bi da nga si ñëw. ndax da nga ci am lu ci bëgg a wax. xaaral ba ñëw ci kon. ca kanam. joxe hélas ah. non loolu ci édition yi kii la. ci édition bi waaw. a ci ñëwal bismillah. waaw jeex na. waaw. ji wax naa ba pare de joxe hélas. Assane yow maa ngi koy nuyu mi ngi seetaan xam nga Assane. saa yu ma paree mu ni ma baal sama waa ji su la waxatee joxal saa yi joxal saa yi. sa nijaay Cheikh Kanine mi ngi capturé rek di yónnee ndeysaan mi ngi seetaan. waaw mais Assane li may boole ak yow mooy yow tamit da ngaa war xam nga saa bi mu ñëwee gis nga sànq ni mu te dafa wax ci Bougane ñëw kii daan nag waaw léegi Bougane nga xam ne mu ngi commencé mais yow da ngay ñëw rek daal di boole Bougane bi kii beeg Nations Unies beeg yëpp jël te ni mu am pare jox naa joxal hélas mais da koy def pàcc par pàcc. jëru ko kii rek jox na. jaxase bu ne hélas na ko tàqarte kon kay sant yàlla. ginnaaw bu dafa am ay tàqarte yow nga am say tàqarte. non mais li ma fi jaxase bu ñëwee si moom dana ko teqarte waale kay. d'accord sant. léegi ñu doon wax ni gàcce la ñu am ci Diomaye gagné ëllëg dem Nations Unies président yëpp toog mu toog. xam nga am na ñoo xam ne loolu maa ngi la koy sàppateel tey bi loolu dem am na ci ñoo xam ne ña nga ca prison ba toog di xaar Diomaye dem def discours boo xam ne naa la mooy waxtaanu àddina bi waxuma la Sénégal bi mais àddina bi ñoo koy waxtaan. jàngat bi nga ci def lan la. waaw jàngat bi ma fiy def de mooy jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam. teyit lu munta nekk rek xalaat ku lu àllin day nekk mais Diomaye yow ñëpp gis nañu ni bi muy doog a falu fii ñu bëri jaaxle nañ si kii falu. waaw Diomaye bu ñëwee taxaw ñaa xoolal Diomaye mi ngi taxaw yëkkati benn tànk bi di def nii mel ne ku nekk si teen bi noonu. Seexul Xadiim. gisagoo dara gisagoo dara. Diomaye mi wax daal mën teere. président sama téléphone bi toj na. dara toj fi yaa toj na. téléphone bi ñetti bët moo toj président Diomaye Faye. non lii kay. dana toj. na si ginnaaw lay toje. lii de alaaji. toj ginnaaw lay toje. waaw dindi liggéey bi toj na dana moo ko. alaaji lii de wax dëgg yàlla mi ngi ni président. non ginnaaw gaa ngi nii. ma ni sa waay kanam gaa ngi nii. alaaji gis nga andi sama téléphone. alaaji gis nga. dara toju fi xam nga. mais relation bi si boppam moo dul yoon man wax naa ba jeexal da ngaa war a jox hélas bu ma relation loolu waat. ñoo joxe hélas. pourtant non mais yaa ngi woon fu neex. ñëwoon fii neexut bu neexoon sama téléphone bi du daanu. non yaa ngi fu neex. yaa ngi ci jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam. waaw ña doon wax loolu tey ña nga fee président nga nation. maam ñun dañoo yaakaaroon ni mënut a ne. waaw lu ñu yaakaarutoon la xam nga Ousmane Sonko yàlla moo dogaloon maam ñu formanté suñu bopp ni lii war naa mën a ne war naa mën a nekk président. war naa mën a dem si njiiti réew yeeg yëpp def nañ ko suñu bopp. Ousmane mën na ko. waaw président Macky Sall def nañ ko suñu bopp. ku demee ne Idriss Seck def nañ ko ñu bëri def nañ ko suñu bopp. mais kii dañoo bett jot a dugg suñu bopp
waaw mais ñi bett mooy Assane ñi bëgg rek parce que borom xam-xam la. non fi non président yi jaar waaye sóoraale wuñ ko woon ci président école yi président yi jaar fa la jaar. mën na leen raw sax mais sóoraale wuñ ko woon ci président. ok moo tax nag pour ñu dugaloon suñu bopp ni kii war naa mën a nekk président bay jàkkaarloog tubaab yi. loolu munta ne. loolu moo ñu jaaxaloon suñu bopp yi far yàlla nag ñëw ni neen man nag maay tànn sama njiitum réew waaye maa koy yoral sama bopp. waaw maa koy yor kaaraange nga xam ne yàlla moom du la yan dara ba pare di la seetaan. d'accord da lay accompagner ndimbal la am de ndimbal. waaw ndax yenn discours yi ko ñemee def moom ndimbal rek nga am. tabarkàlla jërëjëf Baye Assane kon président Diomaye na xam ni téléphone bi dara sikku ci mi ngi may écran bi il faut ñu changer ko. kay Abbas ba nga préparé. jërëjëf bi dee ñoom nangu nañ nga arnaqué leen. dinaa ko jox ni ko na mu wax jox président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade Macky Sall. Macky Sall. ndi ma Abdoulaye Wade ñoo lox ndi ko Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade daa ma jàll sa Abdoulaye Wade damaa tiit dama ne Macky Sall mu reeraa ma jàll sa Abdoulaye Wade. parce que bal caaxaan waaye Abdoulaye Wade ak Macky Sall. billaay damaa tiit. Ndiogou. waaw ngir ñu jeexal ci point bi it